dañoo amoon gan yoo xam ne internet yi ñëwoon di la siyaare di sàkku si yow ay ñaan nga gën leen a ñaanal seen liggéey gën a dox ba fépp fu ñu bëgg a yegg ñu àgg fa te sabablu nañ ko ci yow yaakaar nañ ko ci yow ci wàllu Sëñ Tuuba. waaw. salaamaaleykum wa rahmatulah. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw ba nu sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal Sëriñ Muntaxa nag sunu borom doole ko yàggal lool te mu ànd ak wér di nuyu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne teew nañ ci bis bi nga xam ne moom la ñuy defal yàlla sunu borom Sëriñ Tuubaa digal na ko wax ne képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la saa bis bi ñëwee nañ ma ci santale yàlla li ko dalee ci ginaar ba ci gëléem di sant yàlla bu baax waaw di wax ne rek bis bii moom la Sëriñ Saliou waxoon rek képp ku ci feeñ dootu nëbbu waaye képp ku ci nëbbu it dootoo feeñ kon sant nañ yàlla bu baax ci taxawaay yi nga xam ne mboolem télé bi yëpp ñu ngi koy taxawu yàlla jëm Sëñ Tuubaa waaw di ñaan baax nag mboolem ku teew ci magal gi yàlla na yàlla faj jàngoro yi yàlla na yàlla faj jàngoro yi baax yàlla na yàlla faj aajo yi yàlla na yàlla defar xol yi ban set la ba mën a jaamu yàlla gën a bëgg Sëñ Tuubaa bu baax di ñaanal bu baax waa site bi waaw waa site bi ñu ngi ñaanal bu baax nag fi ngeen bëgg àgg ci lépp ngeen àgg fa di nuyu baax suñ Mor mi nga xam ne moom ñoom la àndal ñëw ci kër gi ñëpp ñu ngi di sant baax di leen gërëm di ñaan fi ñu bëgg àgg yëpp ñu àgg fa ñu ngi jéglu ñëpp waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. jërë ngeen jëf dañoo ñëwoon ci kër sëñ Mbàkke di ko nuyu di ko siyaare di ko ñaanal yal na ko yàlla taxawu yokk aw fanam guddal ko lool yàlla mën na ko yal na ko def sëñ bi ñu ngi lay siyaare bu wér a wér a wér a wér jërëjëf. لا إله إلا الله برم عباد لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سجود لا إله إلا الله waañ wi ñu ñëw ci jawrin ji mu sànnil ñu dara ci màggal gi bisimilah. auzubillahi minal seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Serigne Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lampal Mouridina ñu ngi santaat sunu yaakaar teel ëllëg muy Serigne Cheikh Mbacke Lo Fada ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal suñu kanam lool tabanda wër du ko ñaanal xalif général de Mouride muy Serigne Mountakha Mbacke ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal suñu kanam lool tabanda wër du ko ñaanal xalif général de Baye Fall Serigne Modou Fall Mend ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal suñu kanam lool tabanda wër ginnaaw loolu nag xanaa dañuy santaat rek bis bi moom daanaka li ci bëggoon lépp sëriñ bi defal nañu ko xanaa maanaam ñu dina jàppaate taxaat laxasaay bi te xam ni sëriñ Mbacke Lo moom day dox te képp koo xamante ni maanaam da ngaa boo dox dem ci Sëñ Tuubaa soo ñëwee si moom di nga yegg ci Sëñ Tuubaa ndax moom lu sëriñ Tuubaa yitalu ko waaw ngërëma Sëñ Tuubaa képp la bëggal mbokk taalibe yi waaw te fii nag képp koo xamante ni ñëw nga fi di sàq ngërëma Sëñ Tuubaa soo ko sàqee ni ko nit ñi di sàq ñu ko amee noonu waaw kon nag ñu ngi soññaan mbokk taalibe yi rek ñu dina jàppal liggéey bi waaw xam ni jamono ñu toll nii liggéey Sëñ Tuubaa rek moo fi des waaw liggéey Sëñ Tuubaa képp rek moo fi des waaw li sëñ bi waxoon rek Tuubaa li xabdin muridin saadixin loo bi xidmatin abi xubi aw addiyaat yi boobu nag na si ñëpp sax waaw ñun nag santaat nañ Sëñ Mbacke Lo bu baax a baax ndax suñu demee bay liggéeyal Sëñ Tuubaa rek loolu moo ko def si ñun kon ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax a baax di ñaanal tamit waajuram Serigne Cheikh Lo ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam lool di ko ñaanal tamit soxna si yaa sooda Lo suñu borom yàggal ko suñu kanam lool
di santaat tamit waa waañ bi fii moom mooy ëxlu waañ ñu fi nekk ñii ñëpp dañuy liggéeyal Cheikh Ibra waaw liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall képp moom moo leen ñor kon ñu ngi ñaanal tamit waa ëxlu waañ bu kër Serigne Cheikh Mbacke Al Ifada lépp lu ñuy sàq su màggal gi yàlla na leen ko Serigne Touba defal si barki maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaal Mouridina ñu ngi tubaati kàddu yi baax tey jégalu. ñoo ngi si waañu sëñ Cheikh Lo mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Mbacke Lo mu mel ne ay ganam Dakar la ëppee doole ak i taalibeem ñi ñëw gane si leen di leen laaj moom lan lañ gis sëñ Mbacke ak nan la màggal gi doxee kër sëñ Mbacke ak nan la màggal gi doxee si waañ wi. soxna si ñoo ngi lay nuyu di la siyaare di la laaj sa Pastef nan la demee si màggal gi ak nan la demee si kër sëñ Mbacke soxna Lo. bismillaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim jërëjëfati Serigne Cheikh Mbacke Lo borom Ifada jërëjëfati Serigne Cheikh Mbacke Lo borom Ifada jërëjëfati Serigne Cheikh Mbacke Lo borom Ifada ñi ñaanal Serigne Cheikh Mbacke Lo borom Ifada mu yàgg fi lool te wér lépp lu mu bëgg suñ jëm yi moo xam yàlla na ko Serigne defal kaw ñëpp barke alxuraanu karim di sant bu baax a baax ci màggal borom Touba gi dina wax sant nañ bu wér a wér maam ñun moom ngërëmal suñ Touba rek moo ñu tax a jóge Dakar ba fii sàkkuñ leen lu du ngërëmal suñ Touba te yàlla nañu ko borom Touba defal jaarale ko ci jëmmi Serigne Cheikh Mbacke Lo ji di koy liggéeyal nag ba ñuy faatu barke borom Touba. waaw kii mooy jawriñu waañu. salaamaaleykum ñi lay laaj yow nan la dal bi mel fii. waaw salaamaaleykum tala di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waaw mbir mi ne gan lañ fi nag di jébbalu si sëñ Mbacke Lo waaw daf ñu dara lu dul sant rek barke maam Cheikh Fall daf ñu dara lu dul sant sëñ Mbacke Lo barke maam Cheikh Fall xam naa daal maanaam daal kii wër sëriñ daal ba jàpp si moom man na loolu ab sëriñ te itam ku fonk màggal la barke maam Cheikh Fall jàmbaar si lool nag ay nag yi la teg fii barke maam Cheikh Fall xewul yëpp doy barke borom Touba wallaay seen télé bi leen di ñaanal bu dee ba nekk télé barke maam Cheikh Ibrahima Fall wallaay yaa ngi si ngeen jëf